allo allo. man yaa ngi jokkoo monsieur Edouard Ndao service clientèle fii di waa fii di ñëw la au muy Tigo ok waaw. di la jaajëfal di la laaj ndax amoo benn jafe-jafe ci réseau bi communication internet mobile amoo ci benn jafe-jafe. connexion bu gaaw rek. connexion bu gaaw ah. bu ma jëndee rek connexion bi dafa mu jeex. ah monsieur tamit connexion boo ko utilisé day gaaw di ah. noonu nag la voilà. d' accord Mbaye ñi ngi jégalu bu baax nag ci dérangement bi dafa mel ni ci nelaw ba nekk. waaye xamal ne tey oote bi mbégte la ak contentement saa yi ñu tollee ci moment yi saa yi ñu uccee ci moment yi dañuy jug pour njukkal suñu client pour def seen i bànneex. ndax seen mbégte yéen mooy suñu contentement seen contentement yéen mooy suñu mbégte. tey nag ñu defoon benn sondage sélectionné woon nombre de 25 numéro ñaar fukki numéro ak juróom. di leen may promotion bonus bi nga xamante ni day ànd ak neexal yu mucc ayib. yàlla def na sa numéro bi ci lu bokk yaa am numéro bi. ok maa xam waaw. pardon nga fàttali ma tur bi ak ban diwaan nga nekk actuellement. man maa ngi Louga. yaa ngi Louga noo tudd. Bas. Bas comment. Diop. Bas Diop yaa ngi diwaan di Louga ah. d' accord Bas Diop tey boo fi jëndee sa ñaari carte crédit Tigo yu 1000 francs. da nga am bonus 15000 francs boo jëndee 5000 francs da nga am bonus 30000 francs. di ñu am ak yow foofu dañ lay jébal monsieur le directeur mu jox la sa code ak sa neexal. code bi nag téléviseur écran plat lay nekk kii junior congélateur. ak ay or bu ànd ak jaaro ak la boole enveloppe xaalis bi toll si 300000 ba 500000 francs. loolu am na solo de. loolu am na solo de. dégguma. non loolu am na solo de. waaw d' accord wala moto Jakarta wala moto T-Maxi. lépp loo xamante ni am nga ko fi ak monsieur Bass da nga koy jox automatiquement. ndax bañ xëyee ba léegi ci 25 numéro yi ñu ko may ñu ngi toog ak ci yow. yow yaay suñu troisième personne suñu premier client mi ngi tudd Mame Diarra Fall. deuxième client bi mi ngi tudd Soda Sow mi ngi dëkk Dakar en Rufisque. actuellement yow yaay suñu troisième personne. ñu lay laaj ndax pare nga tey pour bokk ci promotion bi. waaw loolu intéressé na trop. loolu ko intéressé na ma trop sax. d' accord pare nga pour bokk ah. waaw. am nga carte d'identité Bass. am naa ko waaw. ban carte nga pare pour jënd léegi ci bitik bi ñaari 1000 francs wala 5000 francs yi. damay def si bitik bu jënd carte kon. boo jënd carte nag def kan kon déggoo li ma la wax Bass. dégg naa koy. d' accord ñaari carte yu 1000 francs muy 2000 francs. wala 5 carte yu 1000 francs muy 5000 francs. waaw boo ci jënd rek ci ñaar yi da nga am bonus da nga am code bu mucc ayib. naa jënd ñaari 1000 francs muy 2000. d' accord actuellement yaa ngi yor 2000 francs yi nga war a jëndee carte bi. waaw yor naa xaalis kay waaw. d' accord mën nga jug léegi dem ci bitik bi jënd carte bi. kon nag xaaral ma jóg. waaw man laaj la balaa booba. oui. yow li nga mën a communiquer nii ak macha allah li ngay wax ni mu amee solo nii. oui. boo wutu woon li beneen liggéey bu dul arnaqué pour gën a baax. ma wut woon. beneen liggéey boo xam ne du arnaqué di nax ñi ñeeg yooyu noonu yow macha allah yaay communiquer bu baax a baax. li ngay wax jaar na yoon. te nga bàyyi li nga wax monsieur lay wax ni. non non boo amul beneen liggéey bu dul di arnaqué nit ñi ëpp solo kon nii ngay def nii. waaw loolu ab conseil bi ma lay jox rek. d' accord kon daal li may fii Sénégal léegi nit ñi dañoo yeewu kenn mënatu leen ndax. yow nooy liggéey Tigo boo woowee xam na si numéro xam na ki xam moom léegi identifié numéro yëpp xam ku ne ak ki moom ngay laaj naan ba xam nga carte d'identité noo tudd ak affaire yooyu noonu. damay déglu monsieur loolu moom boo ci jàppee da ngay daanu ndax ñaata millions de personnes. waaw ñoo jël abbu seen carte de seen yaay wala ñu abbu seen carte d'identité seen mag identifié ko seen carte d'identité yaay wala seen mag. yaa ngi dégg ñaata millions personnes. ñoo jënd rek ci ñuy jaay piis ci mbedd mi rek sans ñu identifié ko bëri na kon bul basé wu ci loolu. yaa ngi dégg. non li ñuy waxtaan rek daa si nag ma jox la benn conseil sama frère. waaw waxal ma tey. Tigo dépassé na foofu nii. non. bi nga woowee naaw li ma jël ñaari carte ak affaire yooyu noonu carte kenn jëlatu ko bàyyi leen si arnaque yi ngeen def. waaw da ngay wax ne yow jëndutoo carte ay carte ba léegi ni ñaar xam nga nit booy wax da ngay wax loo xam wala loo maîtriser. waaw monsieur du ne dama la oo wax la nga xam ne man dama lay arnaqué. tax ngay wax sa wax yi arnaqué kay. waaw dama lay arnaqué d' accord yaa ngi dégg ay tax yow ngay wax sa wax yi nit booy wax da ngay wax lu logique. lu xel mën a dégg. loo xam dama lay yedd rek ngeen bàyyi sàcc yi ngeen nekk ak ndax nit ñi. nit ñi yeewu na léegi pour ngeen jàpp nii yombul de. xëy na li ngeen jàpp benn cuuna boo xam ne xamul lu xew waaye léegi nii ñi joxatul de boobu ngeen changé liggéey. fu ñu jàpp nit ñi yomb na. waaw doon jàpp jàpp nit ñi yomb na de. yomb na de wallaahi al-aziim laa la wax yow jàpp nit yomb na. man de dama jàpp ndax ñiy dof ba léegi ñu ngi dof ñiy bëgg ba léegi ñu ngi bëgg
àdduna waaw feeg ñuy bëgg ñu ngi bëgg. waaw léegi nag su loolu ngeen profité ndax ñu naan ñuy bëggee ak ci dox su loolu ngeen profité léegi loolu xalaat seen diggante ak seen borom ak ëllëg boo leen deewee est-ce que yow yaa ngi xalaat sa diggante ak sa borom. maa ngi koy xalaat kay maa ngi koy bàyyi xel kay. ndax actuellement man xam naa ne li ma leer nañ ñi. waaw yaa ngi def ñaawteef yoo xamante ni sa diggante ak sa borom bu la sa borom baalut yow man xiyaam mooy loolu. waaye du sàcc yaa ngi dégg lan. waaye du sàcc. waaw loolu sama diggante ak suñu borom waaye nit xam nga ëllëg yow xaaral moo yàgg diggante nit ak nit waaye ñu nag suñu borom mën nañoo jégg waaye yow nii ngay àq bii ngay def nii soo jëlee sama alal nii léegi ëllëg yow xaaral bu ñu dajee su ma la ko jéggalu nag. waaw damay dellu xam ñuy waxtaan ci xel. waaw yow mën ngaa kitaabu ci yàlla. waaw ne mosoo yoreel benn doomu aadama ak ndax yow fekkee da ngay liggéey benn. waaw li ngay liggéey yaa ngi dégg da ngay liggéey da ngay business. waaw business man nga wala. non business suma de. looy def. man laa maa ngi liggéey rek. waaw léegi ak lu mën ci liggéey ah. des fois da ngay jëflante nit nga dóor ko dóor yoo xamante ni leer na la lii sa diggante ak yàlla. waroo koo def waroo koo teg am na wala amut. fekkee dafa ñëw di defar lu bagage da nga ko facture loo xamante ni leer na la lii da nga ci jënd ba bénéfice loo xamante ni mooy loolu sa loolu l'islam da ko tere. yaa ngi dégg fekkee business la des fois da ngay jëndee fukk jaayee 100 sa loolu l'islam da ko tere. yaa ngi dégg wala nga jëndee 1000 jaayee 5000 l'islam da ko tere. yaa ngi dégg so loolu sa diggante àq la ak yow doomu aadama yi àq boobu nag nga yaakaar ne yow du dara. maa ngi la àq boobu du dara. waaw waaye moo gën sàcc. ah. waaye moo loolu sàcc la loolu sàcc la di sàcc noobul la di. yow li ngeen def nii mooy sàcc noobul jël nit ñi. loolu mooy sàcc loolu mooy sàcc noobul dëgg xam nga lan la nit ki day yaakaar ne lii lay jar sa amaana jarul loolu. man daal li ma lay conseillé frère. conseillel sa bopp man li may def xam naa ko. bàyyi leen jigéen ñi arnaqué. li may def xam naa ko. jàng naa alxuraan ba mokkal sa jàng naa téere yu bëri yaa ngi dégg. lan moo la xiir si li ngay def ko. lan moo la xiir si li ngay def doo wuti liggéey ak nga mën a communiquer nii. nga ne ak ñu nga. ni nga mënee wax nii macha allah mënoo dem wuti liggéey. macha allah waaw macha allah. waaw non actuellement jamono ji ma toll foo xamante ni. monsieur. néew na wéytiwu ma ne am na ñuy lekk xaalis bu lew de. waaw moo ko waxee damay fen. waaw dégg ndax lépp loo gis loo yaakaaru rek am na. waaye néew na fekkee 100% la. 90% yëpp xaalis ngeen lekk di lewut. nga bañ cee bokk. nga bañ a bokk si 90% yi. ma bañ cee bokk man. waaw nga bokk si 10% yi rek waaw. jamono ji moo toll foofu. jamono toll foofu daal moo tax ngay wër di yàq xaalis nit ñi di sàcc di def affaire yi. waaw moo tax ma def sàcc bëggoon la nax. waaw man mënoo maa nax tey daloo si de. merci jërëjëf moo dalu ci yow daal dal sa morom rek. ah mais te nga xam ne des keneen rek keneen liggéey rek. waaw yow dama nga jugal nga liggéey suba teel jot na. góor bi heure bii nii. waaw maa ngi jugla de. waaw jugal yow balaa ngaa yedd kenn yow teel sa bopp ba pare yow yaa ngi tëdd ba heure bii nii actuellement nii. waaw góor gu ne léegi nga tëdd ba heure bii nii. waaw 8h56. waaw man yaa ma doon sàcc moo tax de. non yow kay bu ma la yow tondoo yow jugal nga dem sangu ji dem fexe liggéey moo gën ci yow balaa ngaa yedd kenn yow yedd sa bopp. baax na waaw naa def li nga wax waaye léegi li ma bëgg mooy. nga bàyyi gàtt bi xam nga nit ki balaa xam nga nit ki da ngay yor sa caay pu di bugg di raxas caay keneen raxas sa caay ji ba pare. waaw man jug naa. waaw yow yaa ngi tëdd heure bi ne léegi góor ku leen léegi tëdd bi heure bi 8h nangam. mais tey weekend la. yow nga war a jug sa nga ne yow xam naa ne jullit nga de. waaw jullit nga ba léegi jullee ko. man damaa julli tëdd daal. yàlla wax na ne da ngeen teel a jug ngeen julli fajar. waaw waxtu bi sa waxtu ba. yaa ngi dégg nga tëdd ba heure bi ñëw na yow rek may yedd. waaw comme yow yaa koy yedd yow jullit nga di. mais teel a samedi. waaw yow jullit nga ne quoi. damaa ay samedi ak dimanche yow sa yoon nekk ci. damaa julli tëddaat. waaw astaghfirullah ittaqillah ragal yàlla. yaa war a ragal yàlla yow asa Tigo asa commercial Tigo yéen doo liggéey fi kenn waa Tigo. ma ne booy ragal booy wax da ngay ragal yàlla nag. yow mi yaa war a ragal yàlla sama waay ko fi nga mujjee ak man. laa nga nag yow walla yow man ngaa am liggéey bu baax normalement ba góorgóorlu xaalis bëri ngay am ndax li la yàlla may fasaaxa. macha allah. voilà waaye li ñuy wax suñ ci dugal rek dem julli ci. non loolu ba mujj nga nekk ay copain nag maa ak yow. ndax wax nga wax yu am solo nag wax nga wax yu am solo jéemale ko si man. naa ko dégg quoi. kon baax na. xam nga ni nga mujjee man nii moo gën na nga njëkkee ak man.
ni ma mujjee yow ni moo gën ni ma njëkkee. waaw xam ni kontaan naa sama tey jii soo sama neex mën naa laa wéef wala dara. waaw wéefee de da nga defalal yàlla loo xamante ni ah. ndax conseil bi ma jox dafa am solo quoi. sonal de léegi tey damay dugg léegi sama sàll bi jàpp ba settee kuréel gi jublu penku. jéggalu ba pare. lan may ñaanal. ñe doog lay ñaanal jéggalu yàlla ba pare doog lay ñaanal. mais nag normalement bu ñu waxtaanee nag war ngaa mën a jéem situation yi de. ah. non yow damaa seetlu da nga am fasaaxa te xam naa la nelawoo ku jàng nga. waaw. normalement war ngaa am liggéey bu dàq bu gën bii. ah moom ko amoon nag dëkk bi foo laal day dëgër moo tax. foog des fois ngay am soxla yoo xamante ne nga ko war a fajal su bopp amoo kenn koo xamante ni moom nga ci yaakaar. nit ki nag ak koo mënti doon. am na yoo xamante ni yow yaa ko war a defal sa bopp. c'est ça. yaa ngi dégg amoo papa bu la ko defal. amoo yaay bu la ko defal amoo nijaay kazalik. lépp loo xamante ni mi ngi jóge sa yaay mu ngi koy soxla yow yaa ko war a fajal amoo papa sa papa gaañu la. c'est ça. des fois nag boo yëngatoo ba sonn amoo liggéey des fois da ngay dugg ci yoo xamante ni mooy loolu. c'est ça. walla rek yaay du daaw de. mais maçon ay lebar. maa ngi dëgg yàlla nag ah. même chargé de même war ngaa mën a chargé de communication. ah dëgg yàlla ah. dëgg yàlla moom ay maçon moom defalu ma ko kenn. waay. mais lebar moom defalu ma ko kenn. li ngay taamu nag moo tax. non di question tàmm sax. li ngay taamu métti boo ngay arrangé nii. di question tàmm sax tàmm moom métti de waaye dafa am loo xamante ni. sa jëmm moo ko mënut. ma sama jëmm moo mënul lool. ah ok. bu ma ko defee mën na fee feebar sa feebaru mën na ci jëlee loraange xam ne jaru ko. waaw baax na li nga la bàyyi ma am leen lu ma def. waaw baax na ok nag si am doo wéef dara foofu. waaw naa yëf bi numéro am na yëf. numéro bi am wéef. envoyé ma numéro amu yëf envoyé ma ko par SMS. sëñ bi ama lay envoyé suñu numéro per doomu wéef. te envoyé ma SMS rek. non jëlal numéro bi rek.